alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim mbokk yi ñoo ngi nii ñëpp ci kàttanu yàlla baaxu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tey siyaare mbokk yi ak mbokk yi teg ko ci inna lasina ila sar saara xas xasadoo siyaatul faara xoo daaray new saara tey jii nag ñoo ngi fii tey ci ndogu yi nga xamante ni mooy ndogu yi nga xamante ni moom la sëñ Amdi Xadi Fall xalif général di Baye Fall di togg ànd ko ak rakkam ak mbokk yi ak mbokki taalibe yi waaye boo ngeen gisee tey dab yi ngeen di gis ak cin yi ci boppam lii mooy cinu Soxna Nogoy Fall li nga xamante ni ñoo bokk baay moom sëñ Amdi Xadi ñoo bokk baay Cheikh Sërif Sall Fall day seen baay waaye itam yàlla mi nga xamante ne moo man tey dogal Soxna Kunta Mbàkke moom sëñ Fallu di waajuram mooy bëtt ko ànd ko ak bokk yi ak bokk taalibe yi gis nga sëñ Maam Cheikh nii sëñ Fallu day taxaw nii ñooy bëtt ko àndandoo ak bokk yi ak bokk taalibe yëpp yàlla mi nga xamante ne moo man tey dogal nag yal nañ doole dimbali waaye tey ñaan yàlla mi nga xamante ne moo man tey dogal sëñ Amdi Nogoy Fall yàlla ak yéen yokk ay leeram defal ñu ko defee ko lépp julit te ki nga xamante ne nii mooy léppam di sëñ Maam Cheikh itam Fall te sëñ San Fall nekkal ko fi yàlla ak yéen bi yokk mbiram dellu ko mbir mu jub ak aajo faji waaye nag Soxna Nogoy Fall ci yi boobu ndey yàlla dogal na ci yi boobu sëñ San Fall mooy baayam waaye sëñ San itam maam Cheikh Fall yi baayam di Ahmadou Fall Rokhaya ak Birane Gibi ak Birane Gibi Càngaay waaye Soxna Kunta Mbàkke it mooy waajuram moom sëñ Fallu sëñ Touba Balla ak maaram Aïssa ak maam Sadio maam Sëñ Mbàkke daan di kër yu góor ñi ndeysaan lii daal mooy li nga xamante ne nii mooy dab yi mooy itam li nga xamante ne nii sëñ Fallu Gay taxaw nii moom seen Soxna Caara Sarr du sëkk maam Jaara Soxna Caara Sarr nekk na le moom itam yàlla bi nga xamante ne moo man tey dogal Soxna Caara Sarr nekk nii di léppi Soxna Nogoy Fall waaye ñu bokk itam sëñ Fallu Mbàkke yàlla mi nga xamante ne moo man tey dogal yal na ko yéen fi yàggal ba leen mbir mu jub ak aajoy faju kertan yàlla baax rasulillahi sallallahu taala wa sallam gis nga cin yaa ngi nii Soxna Caara Sarr moo ko ànd ak bokki taalibe yi ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw laxasaayu ngir jëm yàlla ji ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla mi nga xam moo man tey dogal nag yal nañ doole dimbali loolu mbir mu jub ak aajoy faju da ngay ñaanal dongo yi ak taalibe yi kertan yàlla baax rasulillahi sallallahu taala wa sallam waay kàlla gis ngeen ndeysaan Soxna Caara Sarr ngoog moom Soxna Xadi Mbàkke moom sëñ Fallu yal na yàlla dolli jàmm doon mbir bu jub ak aaju